jërë ngeen jëf mbokki internet yi dalatale nag jàmm ba tey rek say kàddu yi El Malick Ndiaye ginnaaw rek ba nuy tuumal kooke di président Ousmane Sonko ñuy amub député sax bu wax na rek dafa am ay kuréel rek yi financé kooke nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba tax na sax société civile bi sax moom addu si wax benn yoon tamit si lu ñeel loolee ba tey El Malick Ndiaye di xam le ne rek moo xam Ousmane Sonko ak lépp lu su ko mën a tuubal rébellion la wala rek ak leneen loo xamante ne si na rek fils la wala yeneen i xeet yoo xamante ne si rek jamono ji ña ngi koy tuumaal kooke di président Ousmane Sonko moom kooke di El Malick Ndiaye di xam la ne loolu lépp rek boo ko boole ñoom daal bëgg na lenn rek moo leen ñor jamono ji mu doon kooke di président Ousmane Sonko moo di seen candidat te moom la ñu gëm te moom la ñu bëgg ak luñ ko mën di tuumal moom kooke di El Malick Ndiaye ànd seeg patriote sympathisant yi ba tey fii ñu toll nii ñoom daal kooke rek la ñu gëmuñu keneen moo doon kooke di président Ousmane Sonko te jamono ji mu ami tolof pour bokk rek ci élection yi ñu dëgmal 2024 moom kookee di président Ousmane Sonko ñu ci bëree bëri nag ba tey ñi xaar la douze boobee nag mën na moo di ak sànni tàcc ko moom kookee di président Ousmane Sonko naam da say bokk ñu wëy di ko sa dugal ba faaw rek wala nag ñu wëy di ko sa génnee ba faaw moom kookee di président Ousmane Sonko te mu war a am rek la douze bi ñu dëgmal kon nag askan wi patriote sympathisant yi ñu ci bëree bëri du xaar lu mel noonu.